léegi nanu dem déglu Mbaye Pékhe mu président Abdoulaye Wade déglu. te Pékhe transhumé woo. déedéet lu tax may transhumé géwél pire du gërëm dee dootu way keneen Abdoulaye Wade jaar naa ak moom foofu su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal damay bañ ku ma ragal. est-ce que leer na de dañ def tampon ci wax jooju jaar naa ak man teral na ma. dama bëgg nga waxal naa ko lu baax. waaye Abdoulaye Wade jaar naa ak man foofu nag su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma. ndeysaan. léegi nanu ànd dem déglu Mbaye Pékhe mu président Macky Sall déglul fii. loolu la ma président Macky Sall defal nag. buy dem yóbbu ma. bu taxawee ne amee Pékhe. yor réew mi moo ko kontal looy wax. defal la lu mu kontal li mu yor mi ngi ko bokk ak yow te ngay géwél rek nga xas ko yow ku ko bëgg xasal ko sa bopp. Pékhe lu baax rek la yor Macky Sall. léegi nag nanu ànd déglu Mbaye Pékhe mu Amadou Ba déglul. yaakaar nga ne élection dina am. lu koy tee am bu élection amul réew mi génn mardim si ma subaana constitution jox li wax li ñu wax constitutionnel ñu génn candidat yi ku ne dañ sa bopp nga ni candidat yi wàññi ku leen nañ ko def ku ko def xam réew mi nag kenn moomu leen de borom dëkk boo gis ñu ko yaa moom dëkk ba te mënut a jubóog waa dëkk ba dañ ko ni yaa moom dëkk ba mu dee di defa moom nit ñi yàlla mi leen bind leen moom. kii nag mooy père Abdoulaye Mbaye Pékhe jamono yi Abdou Diouf ba su na jonn yàlla tey moom nii la ko jàppee appel à l'insurrection rek la def nee na bu élection amul réew mi génn lii la Oustaz Assane Seck wax ñu yóbbu ko kaso. père yaa doon wax naa bu leen taal dëkk bi waaye dañ lay wax ne la bul taal dëkk bi ñun génnunu xeexunu. non li gën a grave mooy dafa menacé Macky Sall nee na que borom dëkk bu ni yaa moom dëkk ba ah te mënoo jibag waa dëkk ba nga yaakaar ni yaa moom nit ñi nag kenn moomu leen. non non bàyyi ay nan joxe hélas